man daal noonu damaa ñëw rek maada ni ma jaar nga fa yaa ma soxla moom moo tax ma fab ba jàmm la. yoo xam ne du jàmm mbay lii lan la lii sëy la walla ngay sëy boo xamante ne nii gisoo jëkkër gisoo dara déggoo ko loolu sëy la. nit du lu la metti rek nga ni carrément damay dindi sëy li ko takk tasu ko yaa ngi Moustapha seen diggante génn yow boobaa nga may noon ñi lu nu wax boobaa dama ni la nga may noon ñi lu nu wax loolu du solution yow gis nga ni suñuy jéego yëpp ñi ngi dox pour Moustapha dañ ci barricade bii nu ko barricade nga mën di jël sa jëkkër di aaye comme kenn mu koy defee. duma toog fii ñu takk ma xaw ma marié la xaw ma célibataire Moustapha xaw ma ci lan la nekk ñu bàyyi jabaram jéem muy dugg ak génn man gisuma Moustapha dégguma Moustapha pour lan mais ba kañ waa léegi nag pour yombalal ko moom Moustapha léegi nag moo tax ma ne xaaral ma woo la léegi nag ut naa solution damay dindi sa astaf ay waay yaa mën a waay yow boo xalaatee li yow kii bu doxalee noonu may ñu as rek ñu lijjanti ko sama xarit nga bàyyi ngay def reetaanal rek mënuma ko man moom wax dëgg yàlla sama xarit nga loo ma ñaan ma mel wuy ma moo tax ma am sañ-sañu ñaan la Moustapha day dañ ci li mu ne ah tamit mentulage waa laay cum ay waay séeri mon amour reetaanal nag reetaanal kay lay la waaw mi ngi noonu kii daal bu loolu moom bàyyi rek mu sëy bul tas ay sëy de loolu du solution daan ko rek la li yàggul li ma la wax yóbbaale ko sëy bi moom day deñ tooguma fii di xaar ala jëriñ kër chef de quartier keroog dama faa jaar mu di ma wax ne ma di ko siyaar di ko nuyu di xool moom taxawaayam si koñ beeg ñoom seen ñuy waxtaan ak weeru koor gi parce que loolu yàgg nañ ko def léegi ci kaw loolu moom mu wax ne ma gars yi am na ku fa jaar te yow yaa fa jaar ba mu jox la 50 000 francs ndax ba ñu commencé ramadan bi ba léegi nan la chef de quartier mën a joxe ñoo yàgg a xaar xaalisam yàgg a xaar ay revenu ba léegi gisuñu dara ci moom ngaa la fekk na yow chef de quartier lim la jox yow yaa ko jël indi woo ko ci café gi man gàcce googu fan laa koy waxee te buñ toogee di def compte rendu journalier li nga xamante ne si ni moom lañ def ci weeru koor gi yëpp lan laay wax waa quartier bi ak yow bu ñu àggee foofu lan laa leen waxee ne leen booy ngaala moo jël léegi lii chaque année café gi am ay problème te ren dañoo bëgg café gu set café gu sell gu amul benn problème mais ni mu commencé nii vraiment ça m'énerve te daraa ma ci neexul. mais jëwriñ bugguma woon sax mu demee nii chef de quartier dama jox 50 000 ma war a xëy dem entraînement ma def ko dépôt sama téléphone mais après dama fàtte sa mot de passe li gars yi naan mot de passe oublié dama fàtte sa mot de passe te bi foog ma def ay transaction pour jéem a defaraat mot de passe pour retirer xaalis bi ñëw indi xaalisu café gi. en tout cas daal as gor fu mu mënti nekk daa war di jub wéet gore wéetuli ko gore. mais jëwriñ dépôt baa ngi nii mën naa la ko wan sax dama def dépôt sama téléphone mais dama fàtte sa mot de passe moo tax ba léegi retiré wu ma xaalis bi pour jox la ko loolu moo tax jëwriñ. toogal xaalis bi daal na ñëw. mais jëwriñ yow dama war a xam benn affaire. waaw gis nga yow ñun yaa ñu yar xam nga. yar nga ñu ci bu baax jàngal nga ñu bu baax xam nga ba lépp tey jii nii ñu jël sa jikko teg ci nii sa père Mbaye mu ma doon wax keroog ne jox na ma 10 000 pour ñu def ko ci café yi. mais 10 000 yooyu noonu waaw xool naa ci liste bi xool ba xool mais man 10 000 yi man gisuma ko fenn ci liste bi. père Mbaye ku mu jox 10 000. ah loolu la moo xam de. mu ne kan la ko jox. nee na ma jox naa seen jëwriñ 10 000 francs. xam nga fii gisoo fi beneen jëwriñ. non yow yaay suñu jëwriñ. yaay suñu jëwriñ 10 000 francs la moo xam ne jox na ko suñu jëwriñ xam nga. yow père Mbaye Mbow nga yor. père Mbaye Mbow ci boppam moom wax ne jox na ma 10 000 francs. xam nga ñoom instant bii ne koñ bi. lii tax mu jaxasoo. lii tax koñ bi jaxasoo parce que wax ji bëri na lépp bëri na mais yow moom chef de quartier leer na ma ne amul ay caaxaan te yow nag comme que ñun ñëpp ñoo nekk ci café gi. te fi mu toll nii loolu noonu daw na. dina leer parce que du ma leen jiite ba pare de am dara lu may fakkasal wala benn. non mënoo ma accuser mais bu dee mbiru père Mbaye Mbow. na leen leer ni loolu ñëpp dinañ toog te dina leer bu soobee yàlla. wax na amul problème mais mënoo ma accuser 50 000 ñu jox la 10 000 te ñun gisuñu 10 000 ba léegi. merci ku sàcc nag. ak ku sàcc benn nen bu ndaw. ñoo bokk jugement. merci yow 10 000 yooyu noonu. waaw c'est à revoir jëwriñ. mais 10 000 yooyu non 10 000 yooyu après lu ñuy xoolaat la ci biir liste bi. dinañ xoolaat 10 000 yi waaw fu mu dugg dañ ko xoolaat bu baax parce que xaalisu café yi buuñu dara di ci manqué. koñ bu tas. xaalisu café yi bu lu ñëwee tak dafa war a dugg ci café yi warul jàdd feneen warul dem feneen xaalisu café gi foog ñu koy dugal ci café yi. waaw baax na koñ bu tas daal la ko mën a tas. ma nga sa biir koñ ba dina leer. baax na.